Bijum Dakar TV chaîne bi len di jox xibar yu werte wo ci tang tang bi Bijum Dakar TV Tarata jurom ñent fan ci wër juliat 2024 xibar li digeen fess ciak teung fi ci Bijum Dakar TV ñu doore ka ko musulo bi am ci tefe mo tan ilo mel jorine bawon di amadou ba dal dina ci add premier ministre bawon amadou ba di wax ni am na naqar bu reuy ginaaw bi mu yegge drame bi am ci tefes mauritanie te jurom ñett fuk ak jurom ñent nit 89 personnes dal di ci ñak seen bakkan ba ñu jema dem ci europe ab musiba la bu ñu sukkas ndiko ci premier ministre bawon bu fatil nit ñi lorange yi am ci tukki bu jaarul yon ak jafé jafé yi ñuy dund ci ñi tannu yon wu ñak bobu la yakar amadou ba ci bata xaram bi dakar ak ci jang mu ci artu suñu waref lañu défar anam yu ñi dundé ay xewali kom kom ak itam jumtu gay jappalé yi téré suñu ndaw ni dal di dugg ci liggéey yu bon yoyu muy jëbël ndialam nak ak ndimbalam ci njabot yi dundu bobu le nakar ñu wax ci xalé yi nga xamna ñoo jugé bitim réew di yalwaan ci Sénégal mbotay yi xex yalla fu doomi adamé yi jaaj nañu joytu bobu le nakar ak itam joytu ñak jëf yi ci kilifa yi ñak jëf ci ben communiqué bu ñu jot ci altiné jurom ñet fan ci wéru jullé ci presse afrique jotaliko ay kureel yi xex yelef doomu adama yu melni action pour les droits humains et l'amitié di ada mouvement pour l'éthique et la transparence di met ak mi am ci sénégal dañuy ñaawlu xalé yi di yalwaan ci mbéd dakar yi te li ëpp ci ñom di ay doxaneem manam bitim réew lañu juggé ci jankonté ak musiba mi ada met ak mi am ci sénégal dañuy sakku ci kilifa sénégal jël ay matuway yu gaaw ngir dakal bobu le mbir ñu mënul la nangu ñuy ñaan ni tamit nak ñu teurel bu baax sart yi fi nek ngir ar xalé yi ak ñi amul doole ci ñu leen di fitnal di fassal yi tamit ni faaw ñu am surveillance bu deugar ci suñuy frontière mbotay yoyu dañuy artu ci keyti bi ci jafé jafé bi tis bi xalé yi bari te ñom ci yu bari ci ñom dal di nokki ay doxane manam bitim rew lañuy juggé rawati nañu amul njëriñ ñi ngi nek ci ay jafé jafé yu bari di dundu ci anam yu metti di nelaw ci mbedd ak itam di yelwaan ci capitalu Sénégal batay ci xibaar yi ñu wax li nga xamne ni mom lañu ñemeku ci gendarmerie nationale ak ciow lañu fa ñemeku ciow lu maga maga am ci rang officier yi ci gendarmerie nationale ci deug deug jurom ci jurom ben légion yi ci Sénégal ku ci nek dal di am kilifa yu yes kilifa gu bes commandant bi fi nek ci walu geustu colaban di colonel Arouna Sar muy jité légion Thiès bi te ba légui lieutenant colonel Arouna Diop moko yor commandant de la légion Kaolack lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye dina jébal lieutenant colonel Alexandre Djuma Dione mu don kilifa école NCO Fatick sey zik ci dingé sor nak kilifa légion du sud lieutenant colonel Maguet Mbaye mom ñi ko affecté ci état major de la gendarmerie nationale sen rek moko yeglé xibaar yu dal di koy jéxalé ak xibaar yu ñeul bitim réew woté yi ndaw yi réew yi ci France Emmanuel Macron laaj na Attal mu dess ci jamono ji ngir mëna am dal ci réew mi Gabriel Attal di wax ni parena ñu teyé ko ci liggéeyam ba liggéey bi laaj ko ci jamono yi jeux olympiques yi joxé na démission ci njexté suba ci Emmanuel Macron mi ko ñaan mu dess ci saasi ngir mëna am dal ci réewum AFP moko xamlé ginnaw bi Gabriel Attal bokké ci campagne woté Europe bi mujjé ñak am ndam 14,6% ci camp présidentiel bi 16 points ci ginnaw Rassemblement National mu jël loxo bu woté député le loxo bu woté député ngir ñu baña jëm dindi mu léral ko ci dëgg dëgg deful dara loolu moytu défaite bu macroniste yi waye mu jël leen ci ndam ndax kaw mo nekkon ñaarelu place bi ginnaw chamoy bi ak kanamu ndey jor gi waye sondage yi dañu ñew dal di koy jox ñettelu place li mo nekkon xibaar li gëna fa ci tank fi ci Bijum Dakar TV ñi wax ngeen abonné di partager di jeune ngir mëna jot yeneen jotay xibaar fi ci Bijum Dakar TV xibaar leen mo ci ñi té jër ngeen def Bijum Dakar TV chaîne bi leen di jox xibaar yu wërte wo ci tang tang bi Bijum Dakar TV.